aleykum sama gaay yi juma mubarak mbaa yeewu ngeen ci jàmm. pape bu église bi xamees nañu turam Léon 14 la tudd américain la guléet ci réewum Amérique am na 69 ans jàngu bu Sénégal ndokkale nañ ko te it fàttali li nga xam ne moom mooy yittey jamono yi ñu toll. 107 milliards la waa DER ne teg nañ ko ci taabal ji ñi rappelé ko entrepreneur sénégalais yu ndaw yi. Ousmane Sonko dal ne réew mi pour ñu sensé ko faw mu laaj fiit rek ak ñu saña def akadoga. bâtiment ba surux daanu ca Ngor yaari bakkana ci roj benn doomi Sénégal ak benn franco-algérien waaye enquête bi nee na am na ay sew-sew yu ca ne de nanu ko topp xool la cay mujj. waaw Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 ñoom nee nañ fi mu nekk ni lépp yemb na ci seen boor maanaam daal rien à signaler. juróomi ministre yi président Macky Sall ya kon haute cour de justice baa ngi leen di ñu ngi leen di waaj a woo de coow nar naa bari foofa. ku ñu naan Sanu Jon moom moo ni compte bi ñu naan 1000 milliards ci nekk président Macky Sall la ko moom. huissier de justice bi dal ne woo naa Sanu ngir yóbbul ko plainte dem naa këram waaye jotuma ko gisuma ko ëpp naa def ndax yëg ngeen ne Sénégal suñu gayndey géej yi football ci tefes gi ñu ngi toj àdduna bi déjà ñu mag ñi dem nañ demi-finale yu ndaw yaa ngi toj U20 ñu ngay toj coupe bi ndokkale Sénégal juma mu baax a tout le monde ñu yendoog jàmm.